ayca mbokk yi yow leen jàmm xibaar yi nag dañu koy door rek l'accident ba amoon foofee ca côté Réfane muy nag oto ba nga xamante ne si dafa jóge woon nag ca Kazu Rajab ba daal di mbëkk nag ab oto bu nga xamante ne si dafa faanoon foofee nag ca diggante autoroute à péage Ila Touba bi tolloon nag diggante Bambey ak fi nga xamante ne si mooy Xombal accident ba nag ñu ni woon am na li nga xamante ne si mooy 11 morts waaye nag yëf ya daal di nay gën a yokku ndax kat jamono ji bilang ba nag mu ngi toll ci 13 morts maanaam nag ñaar daal di nañu dolleeku ca bilang ba nga xamante ne si nii nag moo fa daal di amoon bu ñu leen nag fàttali tuuti ab minibus nag la mu jóge woon nag foofee nga xamante ne si mooy ca Kazu Rajab ba Touba Mbacké nag di ñibbi si Dakar naka noonee nag ba mu ñëwee ba tolloo ko fa nga xamante ne si mooy Bambey Xombal ci diggante nag à péage bi nag Ila Touba bi ca la nag daal di mbëkkee ab oto bu nga xamante ne si nii nag dafa nag gaaree woon foofu daal di panne service de secours ya naam nag gaaw nañu def lu ñu mën daal di ñëw nag ginnaaw ba ñu leen alerté nag waaye jamono ji nag l'accident ba bëri nay mort waaye it bëri na la nga xamante ni si mooy ay blessé bu ñu jógee ca loolu nag fële ca Kaffrine nag ab incendie moo fa nag daal di am incendie boobee nag am foofee nag yàq na fa ay atelier yu bëree bëri yu nag nekk ci wetu marché central ba incendie bi nag nee nañu soriwul fa nga xamante ni si nii nag mooy marché ba kenn sax nag ci ki moom yenn atelier yooyu mooy Issaka Dia moo doon nag wax nee na nag c'est aux environs de 23 heures qu'on m'a informé de l'incendie dans mon atelier. Dès mon arrivée, j'ai trouvé beaucoup de personnes sur place mais malheureusement il y avait une installation électrique ce qui a empêché les gens d'intervenir rapidement nee na nag moom moomee nag ay 23 heures la ñu ko nag daal di woo ne ko daw sil nag atelier baa ngay lakk jëppét mu daal di nag daw ñëw waaye ba mu ñëwee nag nee na fekk na fa ay nit yu bari waaye nag li nga xamante ne si nii nag mooy installation courant yi nag moo tax nag gars yi mënuñu woon a nag daal di fay yëf ya drame boobee nag daal di fa yàq lu bari nag foofee nga xamante ne si nii nag mooy zone boobee waaye it nag ba tey ci mbirum nag incendie fële ca Fass Boye it nag loolee moo fa xew ab musiba it incendie boobee malheureusement incendie boobee sax nag am na benn fille bu am 4 ans nag bu ca daal di ñàkk bakkanam moom nag dafa lakk ba daal di ñàkk bakkanam ku jigéen ka nag ñu doon ko wax BD mu tolloon nag ci ñeenti at moom nag dañu koo fekk mu daal di ñàkk bakkanam nag ca feu ba nee nañu nag moo feu boobu it nag def na ay dégâts yu bari parce que nag 16 cases réduire na leen en cendre ca quartier bu ñu naan Socé maanaam nag cases yooyu nag dañoo lakk ba nekkub dóoma ca xale ba nag ca la nag daal di jaaree nag ñàkk bakkanam ña nga xamante ne si nii nag ñooy gendarme de la brigade de proximité de Diogo nag ñëw nañ nag ci lieu yi nga xamante ne si fa la sinistre boobee amee nag muy lakk boobee bu ñu jógee ca loolu nag ka nga xamante ne si mooy Alima Supo nag ak ñamu àndaloon nag di jaay la nga xamante ni si dañu koy tere jamono ji nag déféré nañ leen au parquet ña nga xam ne ñoo leen déféré nag ñooy waa commissariat central de Guédiawaye ñoom ñooñee nag ci ab lim Alima Sow la Papa Ibrahima Gueye Seynabou Gassama Bintou Diouf Moussou Gassama Mati Ndiaye ak ku ñu naan Xabous Ndiaye ñoom ñooñee nag jamono ji ñu ngi ci ay guddi yu bët sa tëggul la ñu doon jaay nag mooy ay suppositoire pour nag yokk say fes ay boulettes yu nga xamante ni si da nga koy dugal bu ko defee nag yëf ja daal de nag yokku fa nga bëgg mu yokku ko loolee nag la ñu doon jaay tey nag amuñu ci benn autorisation ba tax na nag ñu daal de leen di teg loxo ñoom ñooñee sax nag la leen yoon di toppee nag mooy administration de substances nuisibles vente illégale de produits illicites pharmaceutiques ak li nga xamante ni si nii nag mooy mise en danger de la vie d'autrui ñoom ñooñee nag loolee lañ leen di toppee jamono ji nag ñu nga ca loxal yoon ñuy régler situation ba daañu tëddam duñu tëdd luy tëwut a xam dafa nag daal dee yàggul bu ñu jógee ca loolu it nag fële ca Bargny ab charbonnier daal la ñu fa fekk nag ci kaw ab mineur maanaam nag ku nga xamante ni si jaaykatu këriñ la ñu fekk nag muy tëddee ab xale bu nga xamante ni si mineur la moom nag ñu naan ko Aba moom moomee nag daal de nañu ko nag yóbbu ca chambre criminelle bu Dakar dina nag fas yéene daal de tëdd fa nga xamante ni si ni nag mooy ca kaso ba ndax nag la ñu koy toppee muy pédophilie ak détournement de mineur nee na nag mineur boobee nga xam ne ñu naan ko Ndione nag dafa daal dee ñëw nag jënd la nga xamante ni si mooy këriñ ba mu ñëwee nag mu daal dee fay fekk ab cousinam nag mu daal dee daw yuuxu fa nga xamante ni si ñooy ab famem ngir nag ñëw ne leen nag xale bi day yow kee nga xamante ni si mooy charbonnier ba mu nga nag kay dëddee moom moomee sax nag weddi wulu tuuma jamono ji
police yi nag jugé nañu ko ba nag fas yéene naa tëdd fa nga xamante ni si nii nag mooy ca kaso ba coowal kaso sax nag moom moomee di Moustapha Diakhaté nag mu mel ni ba mu génnee kaso ba tey nag dafa am li nga xamante ni si mooy vision bu bees moom Moustapha Diakhaté nag jamono ji daal dafa taxawal gaay yi ne leen nag nañu tëj la nga xamante ni si mooy rëbës ndax kat baaxul santul yàlla métti na nag la fa gaay yi di dund métti na loolee la nag Moustapha Diakhaté wax Moustapha Diakhaté nag jamono ji nag nee na nañu tëj boobee établissement parce que c'est inhumain maanaam la ñu fay nag teg nit ñi métti na jéggi na dayoo jamono ji nag nee na dafa am ab combat boobee nag ci ab conférence de presse bu nga xamante ni si mu ngi ko doon amal nag mu nekk moom ancien président du groupe parlementaire de la coalition Benno Bokk Yaakaar ca conférence de presse boobu la doon wax nag combat bi nga xamante ni si nii nag am na ko muy nag nañu tëj li nga xam ne moo di Rebeuss nee na nag je cite la prison de Rebeuss doit être fermée et rasée loolee nag la daa dee wax nee na nag li nga xamante ni si nii nag moo fa am muy nag ñuy tëj ay innocent du ñu leen juger di fa fàtte li nga xam ne mooy seeni ay dossier jéggi na dayoo nee na ku ñu tëj 6 mois nag te gis juger wuñ la wala nag defaluñ la nga xamante ni si mooy nga jàkkaarloog yoon nañu la bàyyi nga dellu ci sa ay mbokk ba ñu am temps juger la ndax prison yi dafa nag daa dee fees nee na it nag avocat bu mu gis na nga encaissé la nga xamante ni si mooy xaalisu jàmbur te yow nag plaider loo ka nga encaissé wala nag ku mu gis ne yàgg nga ca kaso ba nag dana ko nag daa dee jug dénoncé ko moom moomee nag jamono ji nag Moustapha Diakhaté taxaw na temb pour nag nañu tëj la nga xamante ni si nii nag mooy Rebeuss googee mu jaaree fa it nag di critiquer la nga xamante ni si mooy gestion judiciaire des incarcérations nee na nag ña nga xamante ni si ñooy magistrats étrangers yi nag nañu nag évaluer situation bi tamit nag ñi nga xamante ni si dañ leen di renvoyer sans cesse nañu leen bàyyi ñu ñibbi seeni ay kër bu dee nag ay innocent lañu ki nga xamante ni si nag mooy Farba Ngom moom moomee it ba tey nag ngir nag mu bañ a dem foofee ca Rebeuss sax ba tey nag waa Takku Wallu nag dañoo daal di mobiliser wu dem seeti nag ña nga xamante ni si ni nag ñooy kilifa diine yi waaw waa Takku Wallu jamono ji nag ñu ngay nag wuti wàllu jàmbaar dawul dafa wuti doole nañu koy waxee jamono ji nag ñu ngay dem di wuti doole fa nga xamante ni si ni nag ñooy ca wetal kilifa diine yi bu ñu fàttalee moom Farba Ngom nag dañoo koo def la nga xamante ni si mooy tekki mbalaanu kiiraayam ndax kat CENTIF ñoo ko cité ci ab coow yu fi amoon tolloon ci 125 milliards ba tax na nag ñu daal dee nag dindi la nga xamante ni si ni nag mooy nombal tànkam en tant que député fas yéene ko nag yóbbu ca kaso bee wala nag ñu fas yéene koo yóbbu ca tribunal daal dee koy nag jugé ngir nag mu wax nag moo goxam gokkul la nga xamante ni si mooy milliards nag ya ñu koy toppee naka noonee nag ñi nga xamante ni si waa ñooy waa Takku Wallu dañoo jug nag def blocus amal ab tournée nag dem ca ña nga xamante ni si ñooy chef religieux ya di dénoncer nag li nga xam ne ñoom jàpp nañ ni nag ab acharnement la maanaam nag jàpp nañ ni jamono ji nguur gi da leen di jaay doole li mu leen di def du dëgg du yoon ba tax na nag ñoom ñooñee sax nag dem nañ fële nga xamante ni si nag mooy ca xalif général de Médina Gounass Thierno Amadou Tidiane Ba dem nañu fa nga xamante ni si mooy kër Thierno Madani Tall ñoom ñooñee yi nag fas yéene nañu dem fële ca Touba dem Tivaouane Kaolack Thiénaba ak fa nga xamante ni si mooy Ndiassane ak église catholique yi sax nee nañ nag daañu fa dem ci kàttanu yàlla ngir nag dénoncer la nga xamante ni si kii di Ousmane Sonko mu nga koy teg nag ñii di waa l'opposition bi bu ñu jógee ca loolu nag fële ca Pur kii nag di Serigne Moustapha jamono ji nag daa dee nay jug daa dee na nag na récréation bi daa dee jeex moom nag ab réunion stratégique la daa dee nag woote ñu naan leen nag parti de l'unité et du rassemblement Pur jamono ji ñu nekk ci ab crise ñoom ñooñee nag jamono ji daal la ñu bëgg mooy na Cheikh Tidiane Youm mu nekkoon nag seen secrétaire général national daa dee jóge ca boobee poste ndax daal nee nañ moom daal wóolootuñ ko jamono ji nag ngir nag ñu daal dee séral yëf yi sax kii di nag di Serigne Moustapha dafa convoqué nag képp kuy responsable du parti rek ci ab réunion nag décisive de réunion boobee nag 2 février dimanche lay doon ca Tivaouane rencontre boobu nee nañ nag responsabilité nationaux yi responsables nationaux les secrétaires généraux de fédération ak ñi nga xamante ni si ni nag ñooy seeni ay adjoint nag daañu leen fa nag daal dee woo ña nga xamante ni si ñooy maire yi nag ak premier adjoint au maire yi nag daañu fa nag daal dee nekk ñu daal dee waxtaanee la nga xamante ni si ni nag mooy yëfal parti boobee. ayca mbokk yi ma leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun à chaque fois rek comme ni ngeen koy defee saa su ne rek kontaan naa bu baax a baax ci yéen maa ngi gis commentaire yi maa ngi gis li nga xamante ne si ni nag mooy li nga xamante ne si seen i ay commentaire la ak seen i ay xalaat yu ngeen di
bàyyi mu am solo loolu. Aïcha tey nag li ma bëgg ñu waxtaanee ne ko nag mooy rëbës ki Moustapha Diakhaté di wax tey jii nii sama gars yi yéen est-ce que duñ ci am ab taxaw saytu nag rëbës métti na de sama gars yi rëbës ketage ba fa am jéggi na dayu ëpp na rëbës métti na de est-ce que nag duñu taxaw nag samp ab laaj naam bu dee duñu ko daaneel sax nag ñu xoolaat nu ñuy nag organiser yëf yi bañ a fa nekk nag nga xam ne ay borom mi bakkan lañ naam xëy na dañu juum wala xëy na it nag am nañu ñoo xam ne sax nag ay innocent lañ walaay ndeysaan ñu nga xam ne ñu ngi tëdd nag jamono ji ba léegi nii nag mënuñoo fexe nag ba daal di dellu ci seeni ay mbokk est-ce que tamit nag duñu xoolaat bu baax a baax naka la ñuy def ngir nag daal di leen di nag teg loxo ba condition yi nga xamante ne si ñu nga ko fay dund nag daal di gën a mën a nag mooy métti daal maanaam nag daal di wàññeeku bu baax a baax parce que tamit la fa am métti na déjà surcharge la parce que nag nombre ba nga xamante ne si waxoon na ko jël moom rëbës ëpp na lool bu baax di dem est-ce que sax matul nag double ba est-ce que nag duñu xoolaat ñi nga xamante ne si ñooy état wala nag ñi nga xamante ne si ñooy ay ONG ñu daal di leen mën a dimbali bu baax a baax daal di leen di soutenir di fa yóbbu li nga xam ne nag mooy ay social ci wàllum nag lépp lu nga xam ne jigéen daf koy soxla rek wala nag ci wàllum li nga xam ne lépp lu nga xam ne prisonnier daf koy nag soxla autant pour moi tey jii nii nag jàpp naa ni daal taxaw saytu nag daal di xool nu ñu wàññee prisonniers yi wala nag nu ñu leen tegee ci condition lu jaadu la parce que tamit prison dafa nag daal di sensible tey jii la fay judd ci promiscuité boobee noonu bari na ñu bari nag ci biir kaso yi la ñu nag daal di nekkee homosexuel la ñu bari ci biir kaso yi la ñu nekkee lesbienne ñu bari biir kaso yi la ñu amee dépression ci la ñu amee ay traumatisme yu nga xamante ne si kenn xamul fu ñu koy waxee kenn xamul fu ñu leen di fajee kon nañ leen gën a jàppale bu baax a baax parce que nag naam juum nga naam nag tooñ nga nañ la teg ci ay conditions yu nga xamante ne si privé la sa liberté rek nag dafa nag daal di doy parce que tey jii nag buñ la privé sa liberté ba pare nag nekkoo ci ay conditions yu baax a baax day mel ni nag yow mii nii bokkatoo ci société bi te nag amaana yow mii ci biir nag société bi nga bokk ba tax na nag war nañoo jàppale képp nga xamante ne si ne nga nekk ci prison nga nekk nag ci hôpital wala nga nekk feneen ak feneen rek war nañu laa jàppale kon nag man daal loolu laa ci xalaat nañ ci taxawaat bu baax a baax yéen nag bu fekkee am ngeen ci li nga xamante ne si mooy seenu xalaat jox leen ma ko ci commentaire yi ay ca mbokk yi jaajëfal naa leen bu baax a baax li moo fi nekkoon nag li fi ruusandi woon ci ay xibaar ma leen di ñaanal nag kenn dalu jàmm di leen wax passez une excellente journée et restez connectés nag pour la suite de nos programmes ci chaîne bu mag bi ay ca ba suba incha allah